seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri. kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam Xam TV abonné leen aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet Bichri Ngabou TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay te di ko sàkku si yéen mbokk yi ginnaaw bi leen ñaanalee jàmm di leen ko sàkku si yéen tamit ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax mbokk yi ku ne xam na ne seen émission gàncax gi biñ ko taxawalee léegi yaakaar naa benn vidéo lañ si defa góorlu boobu ba tey nag amoon luñ doon lijjanti loo xamante ne si lañ nekkoon rek incha allah pour émission yi gën a mucc ayib waaye tamit mbokk yi gën see mën a jariñu ak Serigne Mbacke Lo comme noonu ñu leen ko présenté woon sa émission bu njëkk ba émission gàncax gi lépp loo xam ne lënt na la si gàncax xamoo ko baa nga bëgg koo xam fii nga koy xamee si émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou mbokk yi tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne mooy garab gii di ngigis nag ñu bari ñoo ngi koy romb te xamul njariñ li nga xam ne am na ko moom ngigis waaye tey ngeen di xam lan mooy ngigis waaye lan mooy ay njariñam waaye ngigis lan la mën a faj ak lan la mën si doomu aadama yi yan njariñ la ko mën a jural moom garab gii di ngigis ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou kon mbokk yi Serigne Mbacke Lo leen àndal si émission boobu dañ leen di bàyyi mu nuyoog yéen rek ñu daal di commencé li nga xam ne mooy liggéey bi bisimilah Serigne Mbacke maa ngi lay nuyu te di la siyaar di la dalal ak jàmm auzu billahi min asheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallahu saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid barayi wakun muy salana min sharri hasidin mah sharri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa darri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati summi yallahu wakun amami wakun xalfi wakun wasati wa fi yammi lisimali ya rajayukuni baabal hidayati mixlaaqal xawaayati mixtaa hadirayati yaasal xalqinil wasani mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel di am yéen a dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax émission gàncax gi di ci ànd ak Serigne Baye Cheikh Lo moom mi nga xam ne mooy directeuru Bichri Ngabou TV di ko siyaare di ko ndokkeel mbokk yi ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu bindu tey di waxtaan ci garab gu am solo goo xam ne lépp njariñ la ndax sunu boroom bindul dara ci hasard lépp lu mu bind rek njariñ la benn bi doomi aadama xam ko jariñoo ko wala mu ñàkk koo xam bañ koo jariñoo te mbooleem loo xam ne it nit a nga koy jëfandikoo lépp ci gàncax la bàyyi ko ba mën a jariñ doomi aadama bi moo xam ca ker ga moo xam ca meññat ma moo xam ca reen ya moo xam ca xob ya moo xam ca xas ya moo xam et cetera et cetera tey nag ñu fas yéene ñëw àndaat ak yéen ci garab gu gii nga xam ne mooy ngigis doon garab gu bëri ay njariñ doon garab goo xam ne buñ ci sóoboo rek dañu xam ne bëri na njariñ Serigne Baye Cheikh macha allah Serigne Mbacke Lo ñu ngi lay delluwaat siyaar bu baax a baax comme noonu mu ko waxee muy garab gii di ngigis bari na sama classe goo xam ne xamul lan mooy njariñam waaye bëgg nañ koo xam dëgg-dëgg lan mooy njariñu garab gi kon Serigne Mbacke Lo dañuy dugg si li nga xamante ne mooy garab gii di ngigis nag ñu gis na moom ay ren lam akum xas am na tamit ay tóortóor am ay doom moom ngigis waaye loolu lépp Serigne Mbacke Lo dañu ko faran fàjjal ba képp ku ne nga jël si li nga xam ne moom nga si mën a jariñu ak li nga si mën a jàpp ku yor bi ak fooy sax daal di bindal ndax lii bu nekk na loo xamante ne xam-xam la boo ko toppee di ko déglu bu yàggee di nga am xam-xam si garab yi bu baax a baax a baax fi nga koy amee ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou kon mbokk yi dañuy ànd rek laajandoo Serigne Mbacke Lo garab gii di ngigis lan mooy ay njëriñam Serigne Mbacke Lo xam naa kon dañuy njëkk si li nga xamante ne mooy ren yi ngigis ndax ku ne xam na ne ay ren yi moom moo nekk si suufa suuf Serigne Mbacke Lo ren yi ngigis lan mooy ay njëriñam ak yan secret nga ñu si mën a may ñu mën see jariñu jërëjëf Serigne Baye Cheikh bala ñoo ñëw ci laaj boobu sax danañ ci jiital ab laytaay ngir laabiire ko képp koo xam ne yàlla dogal na ngay wuti garab ndax garab dafa bokk ci li koy wut muy xam-xam xam-xam boobu boo ko amee bu noppi boo jugee wuti garab da nga ci mën a am njariñ garab nag dafa am ci ñett période yoo xam ne ci lañ gën a taamu di ko ci wut muy jamonoy loll muy jamonoy nawet ak jamonoy noor bu dee cooroon nag fii ñu nekk nga xam ne mu ak cooroon laa bëgg a wax ndaxte bu dee jamono cooroon nga xam ne dañoo songu jëm ci nawet ku ne xam ne ne cooroon ak li mu baaxoon muy ñaar fukki fan muy juróom fukki fan ak juróom-ñett moom cooroon waaye moom cooroon moomu nag boo ciy wut garab la gën mooy nga wut ca reen ya te booy wut ca reen ba nga bañ koo gaañ ndax am na nooy daggee garab da nga koy gaañ am na noo koy wutee da ngay mujjee gaañ garab gi ba mën na koo rey te loola gënut muy jamono bii ñu toll muy jamonoy cooroon képp koy wut garab nga wut ca reen ba day daal di gën
waaye bu dee jamonoy nawet képp kuy wut ci garab la gën ca wut ga mooy nga wut ca la nga xam ne mooy xob ya waaye bu dee jamonoy noor li gën ci kiy wut garab mooy mu wut ci li nga xam ne mooy xasma bu dee ci diggante nag bii nga xam ne moom la ñuy wax jamonoy lolli bu boobaa moom da ngay boole wut ci xob yi wut ci xas mi loolay tax nga mën ci am dëgg-dëgg njariñ bu dee nag laaj bi nga laaj Sëñ Baay Seex muy njariñul reenu lii nga xam ne mooy ngigis Sëñ Baay Seex reenu ngigis dafa am solo lool ci nit ki mu war koo bàyyi xel ngigis bu dee da nga bëgg am kaaraange boo dikkee nga ñëw ci ngigis saa su ne nag booy wut ci reen bi da ngay fexe sa boo jubee ngir wut te bañ caa am lor da ngay fexe ba sa reen maanaam damaa jum reen bi bu ko sa kii tiim sa takk ndeer bu mu tiim reen bi mukk nga ñëw wut ci reen bi nag boo ci wut da nga ci wut lu toll nii nga def ko gëleen takk ko loolu moom képp ko am sa gone di ko denc mën nga ko loolu danañ ko denc gone mooy gone goo xam ne demoon nga ba am ci moom ab tiit ne maanaam ndax kii mën naa gudd fan ak nàngam loolu noonu dafa am solo boo ko wutee dagg ko takkal ko gane gi loolu gone gu ñuy denc daanañ ko defal beneen ba ci tegu it Sëñ Baay Seex ci reen bi ba tey képp koo xam ne ndoxu siti dalaa sonal reenu ngi gis baax na ci lool te it lim ci mën a saafara néewaane nga gis lu ko mën a saafara muy reenu ngi gis nga boole koog reenu salaan liñ man ci ndoxum siti néewaane nga gis lu ko ci man ba ci li ñuy wax wàllu ngóoro yu ci bëri faaw ku koy liggéey da nga ci boole waale lu xeetoog keng ak ngi gis ndax la koy sabab dafa bokk ci li koy saafara ba tey bokk na ci reenu ngi gis it képp koo xam ne da nga bëgg am wërsëg nga jël reenu ngi gis nga boole koog xisbu sabbi xisma rabbikal ahla bind ko ba mu jeex nga boole ko sangoo ko Sëñ Baay Seex loolu moom képp ku bëgg a dunal ci wàllu xéewa rek soo ko defee suñu borom dana la wërsëgal ba nga yëg ne giijal nga incha allah jërëjëf macha allah Sëriñ Mbàkke la kon loolu ñoo ko déggandoo ndax yaakaar naa ndoxum siti sonal na ñu bari waaye wërsëg tamit ñu bari moo leen teree nelaw jamono ji ñu toll kon ñoo nekk noonu nan wut ab kaay rek di ko si bind di ko jëfandikoo bu baax a baax Sëriñ Mbàkke Lo ba tey kon ñu daal di jàll si li nga xamante ne mooy xasum ngi gis ginnaaw bi ñu génnee si ren gi ñu bàyyi xel na garab gii nekk suñ ginnaaw nag mooy ngi gis nag yomb naa xàmme ndax xob yi day xaw a sew waaye du sew yenn sew yi nag waaye yomb naa xàmme moom ngi gis garab gi suñ ginnaaw moo nekk ngi gis fi daan taxaw nii kon Sëriñ Mbàkke Lo lan mooy njariñu xasum ngi gis ak yan secret nga ñu si mën a may tamit jërëjëf Sëñ Baay Seex ba tey ngi gis ni ma ko waxee rek xasum ngi gis moo xànc mi dañoo xaw a duggante waaye bu dee jëmmi xas mi képp koo xam ne tawat jooju ñuy wax wàllu paralysé muy paralysé nga xam ne léegi moom moo sonal doomu aadama yëpp nga wut xasum ngi gis nga bañ a booy wut garab yi nag saa su ne dama ciy insister ngir ñu bañ a gaañ garab gi dafa am noo koy wute waaye garab gu ci ne bu dee amul dëkk leeraloon naa ko ca émission bu njëkk ba da ngay tari fatiha ne ko naam lay bu dee gu am dëkk nga ne ko naam ñas soo yegsee nga fexe ba wut ci xas mi loo xam ne doo ko gaañ nga baxal ko soo ko baxalee ba mu bax nga jël jëmmi ndox mi nga togge ko kaña moom xam naa Sëñ Baay Seex bis dina ñëw ñu def ci waxtaan spécial ci ay njariñam moom kaña nga wut ak kaña togge ko ndox mi képp koo xam ne dafa paralysé su koy jëfandikoo dana tàqalikoo moom te dootu ko gar incha allah rabbi taala waaye bu dee ba tey it moom xas mi nga boo xawee xas tuuti nii da nga ci mën a am li ñuy wax xànc googu noonu lu yéeme la Sëñ Baay Seex xànc googu noonu mag ñi dañ ciy def lu ne mag ñi dañ ko ci def jigéen juy fay jigéen ju të maanaam jigéen ju të koo xam ne dafa të ak jigéen joo xam ne day fay ak koo xam ne it maanaam defub safaan daf koo yomb moo xam mooy yàlla moo xam naan sàngara moo xam nangam xasum maanaam xànc googu noonu mag ñi da ciy def lu ne du ma ci mën a ñëw nag lépp 100% ba ci wàllu nopp lu ko ci gën a efficace yóbbu gisuma ko maanaam nga ñëw ci xànc gi boo koy wut nag xànc gi dafa am nañ koy wute da ngay wut ni boo xànce ba jàpp boo bippee benn yoon mu dagg nga xam ne baax na mën ngaa jël waaye boo bippee mu bañ xamal ne gàntal na nga wutaat beneen soo ko xasee ba am xànc googu noonu am na aaye alxuraan yoo ciy wax tufli ko ci fas ko loolu moom jigéen joo ko def juy fay soo ko defee ba def ko ci biir kër googu noonu boole kooku tànkam dootul génn kër ga dootul fayati ku daan yenu say ndab di fay dootu ko def bu dee it koo xam ne it da nga bëgg nopp ko ci sa bopp loolu it am na aaye alxuraan yoo xam ne boo ko ci tuflee soo ko xasee ba def fas moom jeex na dara dootu leen tàqale te yéen ñaar muy lu yéeme soo ko defee nag da nga koy suul fuy tooy saa su ne mu doon lu am solo Sëñ Baay Seex ci li nga xam ne mooy xànc mi ak xas mi bisimilah. macha allah Sëriñ Mbàkke la waaye foofu nga leeral ñu fi tuuti ndax xànc mi ak xas mi am na ñoo xam ne xàmmewuñ ko am na ñoo xam ne xam nañ xas mi waaye xamul lan mooy xànc Sëriñ Mbàkke la xànc mi mooy lan mooy xànc
waa sëñ Baye Cheikh bu ma doon wax ci wàllu xànc mi ngi mel ne comme gis nga nii nga gisee nii garab gi nii damay bañ a dagg di ko yàq waaye jëmmi xànc mi lii nii xam nga lii soo ne ko nii dagg soo bippee rek am xànc lay doon bu dee xas mi nag mooy ak yi mooy li ne ci kaw li ne ci kaw nii doon lu ñagas lii mooy comme gis nga nii lu ñagas lii waa ci taatu garab loolu mooy ak yi moom la ñuy wax xas mi soo ko xasee nag ba xaw a dugg ci biir tuuti da ngay jot li nga xam ne mooy xànc yi mooy yi gën a nooy yi xam ne boo xëccee day boo xëccee rek da ngay gis mu diree ko tam ànd ak yow loolu mooy xànc mi xas mi nag mooy fare kaw moo nekk ci ak yi nekk moom la ñuy wax ak yeeg yooyu noonu ne ci kaw xas mi nag moo fare ci suufam xam ne boo dindee ak yi ci kaw rek da ngay jàkkaarloo xas mi da ngay jàkkaarloo xànc mi boo xëccee rek bu dee nangu na day dagg boo xëccee mu dem ba dara desul mu bañit ndëggut nga xam ne dafa gàntal maanaam secret boobu moom moo ci nekk loolu mooy diggante ak yi ak xànc mi ak yi ngay njëkk a jot doog cee teg xànc mi macha allah sëñ Mbacke Lo kon leer na naa ñi mbokk yi moo nekk noonu xànc mi ak xas mi kon du benn dafa wutee lool sëñ Mbacke Lo kon ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mbokk yi secret yi nag moo nekk noonu nag gaaw leen gaaw ngeen def ko ndax kat dan naan garab soriwut ñàkk xam fu mu nekk rek moo fi am te bari na médecins yi doom yi ni jëfandikoo nee naan si garab yi leen koy jëlee kon góorgóorlu leen bu baax a baax di ko def ndax seen i koom-koom di yokk waaye seen wér-gu-yaram mën a yokk bu baax a baax sëñ Mbacke Lo dana leen leeral yëpp ni ngeen koy toppee si garab yëpp nag ba mu jeex incha allah sëñ Mbacke Lo ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mooy xobi garab mooy xobi li nga xamante ne mooy xobi ngigis xobi nag moom nga ñuy indil rek wax ñu ay njariñam waaye tamit nga may ñu si ay secret ndax da nga wax njariñam ba noppi yëpp may nga ñu secret yoo xam ne moon nga koo téye waaye bëgg ñoo dimbalee tax waaye lan mooy njariñu xobi sëñ Mbacke Lo jërëjëf Serigne Baye Cheikh lii nii mooy xobu ngi gis boo ko gisee xob bi dafa mel ne lu ubbeeku day tëju nii buñ la wax nag bu xippeegut mooy bi nga xam ne dafay doog a génn nii rek xam nga ni mu dajaloo doon benn su xippee nag ngay gis mu def nii doon ñaar moom xob yi ngi gis dafa bëri ay njariñ képp koo xam ne da nga am problème mu bët maanaam moo xam bët cataracte ba ci yooyu yëpp fi mu ne ngi gis da cee garaaw lool te man koo faj soo jëlee xob boo xam ne xippeegut bu dee koo xam ne dafa am problème mu bët bu jëlee xob yoo xam ne xippeegut muy meññant mi ci kaw noonu mu baxal ko bàyyi ko noonu ba mu nugg mu di ko sëlmoo loolu moom mboolem tawati bët jum newoon ci bëtam suñu borom dana ko saafara bu dee koo xam ne tey jii nii dafa am tawat yu ñuy wax tawati wàlle mooy tawat yi ñuy wax naan day wàlle moo xam lépp ba ci jamonoy corona bi sax bi mu amee am na vidéo bu ma ci defoon doon ko laabiré nit ñi bu dee koo xam ne dafa am tawat yoo xam ne day ragal ne tawati wàlle la na wut xob yi nga xam ne mooy xob yi ngi gis mu boole ko ak laaj ak mbante mbaare di ko jëfandikoo bu boobaa nag da koy limité lim ciy def mooy kaas bu yam bu dee gone diggi kaas wala sàngitaat loolu la ciy naan ndaxte dafa doon lu fort bu dee nag jigéen joo xam ne dafa tollu diggante du ko naan loolu yi ñu bàyyi ko xel waaye ba tey moom xob yi nga gis ni sëñ Baye Cheikh doon na lu bëri njariñ loo xam ne képp koo xam ne hémorroïde daf laa sonal soo amul temps pour dem ci kenn ku la mën a defal traitement deel wut xob yi ngi gis yi rek di ko baxal di ci def tuuti xorom di ko naan kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon soo ko dee def léegi tey nga tàqali ko moom ku ko am nag ku dee boo xam ne dafa am maanaam hémorroïde nag dafa am interne am externe bu dee nag bi nga xam ne moo nekk ci biir muy interne bi nga xam ne dafa ne ci biir ki ko am moom di ko wut xob yi di ko jëfandikoo dana ko wàcc loolu bëri ndax day dem ba day dagg ba mu deñ da koy wàcculoo dana daw biiram dana dem ba jeex ndaxte li muy ragal dem toilette sax loolu day dem ba da koy dindi mu set wécc loolu nag dafa mat a bàyyi xel ba tey moom mii moom xob yi ndax képp koo xam ne muy jëmmi xob yi boo ko booleeg li nga xam ne mooy tóotóor yi ñi amee feebaru hépatite mooy hépatite képp moo hépatite nag buñ ko waxee feebaru xol la boo xam ne daanaka ko mu dal daanaka ñu bëri dañuy dem ba xaw a ñàkk yaakaar ci yow jàpp ne moom comme dal rek boo xefee ak faatoo ca war a topp moom xob yi nii soo ko wutee boole muy xob yi ak lii nga gis nii muy tóotóor yi nga boole ko ak xasum yéer di ko jëfandikoo day faj hépatite ba mu wér carrément waaw loolu moom yàlla suñu borom dafa def moo tax doomi aadama buy dund rek li lay faj mi ngi ci sawet benn nga xam ko jëfandikoo ko wala nga ñàkk koo xam bañ koo jëfandikoo sëñ Baye Cheikh macha allah benn nga xam ko jëfandikoo ko wala nga ñàkk koo xam bañ koo jëfandikoo macha allah sëñ Mbacke Lo si xob yi nga xam ne indil nga ñu ko waaye leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko si waaye secret yooyu nga xam ne may nga ko si kon mbokk yi nan gaaw rek daat koy jëfandikoo mën a aar suñu wér-gu-yaram waaye sëñ Mbacke Lo ba tey mu des li nga xamante ne mooy doom yi
ndax ku ne xam na ne gi gis am na ay doomi xonq lay doon xaw a gudd bu gënee màgg sax maanaam day xaw a mel ne lu xaw a dëng doom yooyu sax man mii ba may nekk daara ja Ndaayaan xaw naa si xiwlu bu baax a baax su ma daan xiif maa ngi koy fàttaliku su ma daan xiif dafa daan dem si ngis ga rek fàq di ko yëy di ko lekke noonu kon doom yi xaw ma nag lekk ga ma ko daan lekk baax na si man ak déet waaye daal daan naa ko xiwloo bu bari Sëñ Mbàkke Lo lan mooy njariñu doom yi ngi gis jërëjëf sëñ Baye Cheikh doom yi ngi gis day sëñ Baye Cheikh dafa bëri njariñ lool ba jéggi dayoo te njariñ yi moom buñ nekkoon di ko wax yaakaar naa fi la ñu sax te duñ ko jeexal ndaxte bëri waane luy gaar doomi aadama su jëfandikoo woon doom yi ngi gis loolu suñu borom dana ko saafara ba ci mettitu biir bu mu mën a doon nag ba ci li nga xam ne moom la ñuy wax ulcère ba ci yennati façon cancer yi ngay gis muy gaar doomi aadama yu ci bëri ku doon wut doom yi ngi gis yi di ko dëbb ba mu doon sunguf nokk rumbax nga di ko mëq loolu lim man ci doomi aadama sëñ Baye Cheikh foo ko takk weesu na te beneen ba ca tegu it moom doom yi ngi gis dafa doon njariñ lu nekk ci moom loo xam ne bu dee koo xam ne nag dafa toll ab diggante bu boobaa du ko dëbb du ko def dara da koy jël noonu rek xooj ci ndox du ko baxalit da koy jël xooj ko ci ndox di ko jëfandikoo bu dee koo xam ne ndax ñi tollu diggante léeg-léeg dañuy amee seere duñ mën a kii su ko defee ak seen biir yi di balote wu di yuux ak yooyu bu boobaa duñ nu ma ko mën a waxee duñ ko baxal duñ ko def dara dañuy jël doom bi noonu duñ ko dëbb yi duñ ko def dara dañuy jël doom bi rek def ko ci ndox mi noonu raxas bam set rek def ci ndox di ko naan waaye nag bu ñuy naan ñu bañ cee ëppal ca naan nga loolu moom bépp jigéen ju koy def te doon jigéen wérut yàlla suñu borom dana la dimbale ba nga mucc ak jàmm te doo am yenn jafe-jafe yi te doom ji nga xam ne moom la yàlla joxit du indaale benn laago loolu ngi gis rek moo ko mën Sëñ Baye Cheikh te njariñ yi bëri na waaye xam naa ne buñ ci bëggee wax dana dem ba ëpp na émission sax moom jëm kii waaye nag xam naa dañ ciy yem foofu ba beneen yoon incha allah rabbi taala jërëjëf macha allah Sëriñ Mbàkke Lo si kàddu yu am solo yooyu nga xam ne jëmale nga ko si li nga xamante ne mooy ngi gis waaye tamit gëstu yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko si ba suñ borom may la si xam-xam bi ba nga xam ko ba mën koo jariñ mbokki doomu aadama yi waaye mbokki jullit yi rawatina mbokk yi nga xamante ne wàllum gëstu xam-xam ñor na leen lool ndax lii xam-xam la boo xamante ne boo ko toppee di ko siifur incha allah di bind di denc bu yàggee mën nga see dem xam si lu bëree bëri ba foo taxaw di wax kenn du la weddi kon mbokk yi nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax te di ko jëfee bu baax te di ko jël di ko jëfandikoo ndax moo ñuy dimbali mbokk yi waaw koy Sëñ Mbàkke Lo kon ana li nga xamante ne moom ngay dénk li nga xamante ne mooy gàncax si garab nan lañ war a toppatooyee garab yi waaye nan lañ war a jëflanteeg garab yi ak garab yi maanaam yan àq lañ leen war a jox rek fii nga xamante ne rawat na fii di Sénégal nga xam ne maa ngi koy tuub bu baax da nga xaw a sàggan si garab da ngay gis ko romb garab sax dagg rek sànni jàpp ne defut dara te fekk ne moo ngi tumuraankel garab gi yan kàddu ngay dénk fii nga xamante ne mooy mbokki jullit yi ñu mën a sàmmanteeg garab yi. jërëjëf Sëñ Baye Cheikh garab day dafa doon lu mat a bàyyi xel ci naataange ak xéewal goo xam ne dana ko indil am réew ba ci wàllu environnement bi ni muy doxee bokk na ci li tax dundug doomu aadama gën a ñoŋ mooy ay garab te garab képp ku ko xamit da nga ko fonk da nga ko jox yitte ju rëy rëy joo xam ne dana néewaane yitte joo jox loola ndax garab mooy li nga xam ne su bëccëg gi nga koy jege wala di toog ci garab di toog ci keram dalay faj dalay dimbale dalay yiir nga xam ne bu ñu la koy moytuloo rek guddi gi lañ la koy moytuloo ndax la koy sabab mooy la muy dégager da dul gën ci yow nga di ko noyyi bëccëg gi la ngay noyyi da koy dundal moom garab gi waaye la muy dégager daf lay dimbale yow doomi aadama bi ci mboolem fànn bu bëri moo xam ci sa wàllu xëtër moo xam ci wàllu xol moo xam ci bépp fànn daal beneen ba ca tegu it garab dañ ko war a fonk di ko roose di ko bàyyi xel képp koo xam ne it yaa ngi wut garab na nga xam na nga koy wute bu dee xamoo na nga ko war a wute demal ca ña ko xam ñu xamal la ni ñuy wute garab ndax garab dafa am nañ koy wute ndax garab it dafa day dund maanaam yow doomi aadama bi ni ngay dunde noonu la garab gi dunde am na noo koy daggee day am góom ba dootul wér am na noo koy daggee du tee da nga ci jariñu te teewul garab ga des fa di dund di wéy te góom booba day dem ba wéraan ni nit di amee góom nga faj ko góom ba wér loolu nag dafa doon lu mat a bàyyi xel ci jamono bii ñu toll koo xam ne yàlla dogal na nag xamoo ko bala ngay wuti garab demal ci ku ko xam mu xamal la ko waaye bu dégg it comme nii ñuy waxee nii rek nit ki jékki-jékki rek gis garab gi rek xamul nu muy def rek mu dem wuti ko waaye yow miy dagg garab na nga xool waxtu wa nga koy dagg am na garab yoo xam ne boo koy dagg ker gu sedd gu yi nga koy dagg comme jamono bii ñu toll jamono ji nga xam ne li ci ëpp sax bu may def émission bi ñu def émission bii nii gis nga daanaka li ci ëpp ci jamono ji jur gi jof si lañ koy def ndax loolu boo ci daggee garab bala koo naaj ji sonal wala yenn kii dana fekk guddi jot ba mën a xaw a
comme nga xam ne bu fekkoon luy met la dana mën a daal di doon loo xam ne luy tàmbalee taw féexale ci moom ba fa mu ko waroon a yegg du ko fa yegg ndax bu dee jant bi da nga dagg nii rek ci daggit wi jant bi tàmp na ci loolu day dem def jeexit ci garab gi ba mën na koo sonal donte ne rëyu ko da koy sonal ak wala ci suba teel gi nga mën cee teel a wut garab ndax bañ koo gaañ xam ne maanaam dana mën a dox waaye nag bu dee da nga koo dagg ba yegg ca la nga xam ne moom la ñuy wax yax ga loolu ku koy dagg garab moom léegi tey nga rey ko beneen ba ca teg sooy dagg nga jël tuuti li am solo rek mooy yow miy wut la nga cay wut na nga ci wut tuuti la ci ëpp mooy baatin bi rek moo ci am solo waaye dem xiir dagg loo soxlawut loolu moom ak yàq la te yàq lislaam daf koy tere doomi aadama nag yàlla sun borom daf koo fonk goo xam ne tàggatal ko géej géeri ji teral ko teraanga ju rëy ndax boo xoolee li mu wax wala xadd karam naa bani aadama wa hamal naam fil barri wal bahri wa rasaqnaam min at-tayyibatin wa faddal naam ala kasirin mi man xalaq naa tafdilan kon teraanga foofu la mën a yem waaye bu dee ci wàllu jëfandiku gi nag kulloo min a tayibaati wax la moo saalihan kon garab yi yëpp ci tayibaat yooyu la bokk ba ci ndongment yi ñuy jëfandikoo yëpp ci tayibaat yooyu la bokk waaye nag booy lekk la ngay lekk na nga ko teg ci yoon comme que suñu borom dem na bay wax loolu la ngay jël yow nit ki fonk gu la yàlla fonk ba def la nga war a jëfandikoo garab bu boobaa fonkeel googu nag na nga ko delloowaat fonkee ko garab ndax nit ku ci ne xaala ba ngay dund la lay faj fa la ko sunu borom def tey jii nii yow mi nekk ci bawal garab yi nekk bawal ñoo ëpp doole ci faj la suñ leen noppee faj garab gi nekk Saalum bu la noppee faj garab gi nekk Kajoor bu la noppee faj garab gi nekk Siin comme noonu nga koy toppee ba Fuuta ba Casamance nga xam ne boo demee nag ba biir réew moom amoo ko fa réew mi la gën a jege ba baa muy dem ba bitim réew su ko defee loolu day am solo ndax garab yi ñuy def ci hôpital yi yëpp garab yi ñuy jëfandikoo dong lañ jël def xam lii mbir mi nag mooy xam dosage bi ak ñàkk xam dosage bi te loolu ku ne war na koo bàyyi xel waaye daal li may gën a dolli soññee mooy nañ gën a jox garab yitte te it nawet bu ñëwee nañuy profité di ci jëmbat ay garab te di ko suuxat di ko toppatoo ndax loolu dafa doon lu ama am solo ndax loolu bu ngeen gisee Guinée gii nii Sékou Touré ba mu fay nekk noonu la doxee dafa defoon ne kenn ku ci nekk na nga jëmbat genn garab balaa kenn maanaam dafa defoon sa xale yu góor yi balaa kenn takk soxna da nga jëmbat ak garab di ko roose ba garab gi meññ ba am meññat ba nga lekk ci meññat mi doog a mën a denc soxna te loolu xoolal tey jii nii loolu noonu ba mu ko defee moom Sékou Touré bu jógee fa xoolal tey jii nii Guinée na fa garab yi mel mangoog lu ne la ñuy wuti ci Guinée di ko indi Sénégal di ko jariñu loolu nag tey jii nii Sénégal yàlla jox na leen suuf soo xam ne néewaana réew mu ko am suñ ci góorgóorlu woon di jëmbat ay garab te di ko suuxat di ko toppatoo léegi tey sunu réew mi day dem ba naat ci lépp te dootul soxlaati leen te bu boobaa it sedd ba fi amoon nga xam ne maanaam yenn tàngoor yu métti yi di am dootul amati te li ko waral lépp mooy tumuranke guñ tumuranke garab rek moo ko sabab kon nag loolu ñoo tey it ñii ne ci àll bi ñuy moytu di dagg garab yi di felet di dagg di gortal bu boobaa dañuy dem ba dootul amati yenn garab te loolu lu ñu war a wattandiku la lu ñu war a moytu la sëñ Baye Cheikh ñoo ngi jégg lu baax wa salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu macha allah sëriñ Mbacke Lo si kàddu yi am solo yooyu comme dénkaan yi am solo yoo xam ne dénk nga ñu ko kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax ni ñu war a doxalee garab yi waaye sëriñ Mbacke Lo ana yan kàddu yu mujj ngay tëjee ñu yëkkatee ko jotaay bi rawatina si wàllum jaww ji fi mu toll yooyu noonu macha allah day am solo nga dikkal ñu si rek daal di tëj sa kàddu yu mujj ñu daal di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah. waaw jërëjëf sëñ Baye Cheikh ndeysaan loolu danañ ci gën a dolli bég lool ku ne xam na ne ñoo ngi ci cooroon ni ma ko doon waxee sànq cooroon nag day 58 jours di weer ak ay fan yu maanaam di ñaari weer yu manqué léegi danañ ci am juróom benn fan yu ca dolli ko mu doon am rëcc ñu koy tuddee am rëcc waaye ku ne xam na ne tey jii mooy fanweerelu fan ak ñaar ci cooroon tey la fanweerelu fan ak ñaar ci cooroon doon ab samedi tombeek samedi tey kon nag loolu li muy wane mooy nawet bi ñëw na ba noppi loolu li muy wane mooy baykat yi nañu waaj te dem ci tool yi te xam ne sama classe gi ak sunu classe gi sax laay wax ñu waaj te dem ci tool yi nañ ko daan defee rek te xam ne tool yi moom ñëw na ba noppi waaye nañu bàyyi xel ne li gën ci doomi aadama mooy li muy ñorele ci suufam mu di ko jëfandikoo moo gën ci moom ci wàllu wér-gu-yaram ndax loolu sax dama ko fàtte woon a jàllale waale bi ñuy ne ci biir émission bi muy garabu ngigis garab gu gudd fan la garab goo xam ne day dund lu ëpp téeméeri at moom ngigis te loolu lu mat a bàyyi xel la mi ngi mel ni ngigis sëñ Fallou ga rek gis nga ko ngigis moom daa am yoo xam ne su ma ci bëggee dugg yennat yi am na ci yoo xam ne du ma ko sañ di wax waaye moom ngigis mii wut ci comme yaa ngi ma ko doon posé sax ma ci doon bañ a dem muy ci wàllu bant fii mu ne bantum ngi gis it sëñ Baye Cheikh lu baax la ci wér-gu-yaram mook bant bi yër mag ñi daanañ ko faral di dagg di ko teg ci seen bu ñu yeewoo rek nga xam ne dana bokk ci li ñuy njëkk teg seen i tànk xam ne bu ñu yeewoo rek bu ñuy teg seen tànk ci lañ koy teg loolu lépp lañ ci doon def mooy di ci gaan nga ak gudd fan te ngi gis mooy garab goo xam ne fépp fu mu nekk
naataange dafay bëri te suñu borom it daf ko fay def te ngi gis mooy garab goo xam ne fu mu nekk it day dimbale waale yeneen garab yi ko jege xam naa loolu sax boo xoolee ci jëmmi environnement bi ni mu mel rek da nga gis sax jëmmi ngi gis yi niñ dundalaate boo gisee garab yi ñu dendal niñ mel bokkut ak garab yi leen sori waaw kon ngi gis day garab goo xam ne maanaam sëñ Baye Cheikh lim am ci naataange buñ ko doon wax duñ fi jóge tey it nag nañ gën a góorgóorlu ci environnement bi ni ma ko waxee nii ndax tey jii nii nga gisee xob yi nii boo xëyoon ñaari fan ñett boo ñëwee fekk bay lekk lépp ndax njariñ loo xam ne yàlla suñu borom da ko cee def te loolu it luñ war a bàyyi xel la luñ war a sóoraale la ci jamono bii ñu toll environnement yi nag ñi ko dëkkee ñoo ko mën a defar ba nit ñi mën koo jariñoo ñi ngi ci jamonoy cooroon kon faaw ñu jox ko yitte te gën cee góorgóorlu te gën a bàyyi xel it wàllu gàncax yëpp rawatina nag tool yi nga xam ne ci lañ war a jëm ci ruuj meeg yooyu noonu te it léeg-léeg nga gis ku dem di ruuj ab toolam fekk ñu gortal ko ba doo mën a jëfandikoo tool ba loolu lépp la koy waral mooy ñàkk a xam àqi garab dëgg-dëgg ndax garab boo xamee dëgg-dëgg àq ja mën nga koo jariñoo jox sa jur ñu jariñoo ci te doo yàq garab ga waaye am na ci façon gortal yoo xam ne moom yàq garab la yàq environnement bi la yàq tool yi la te loolu nag ku ne war na ko bàyyi xel te jël ci ay matuwaay rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu woowu waaye daal nañ gën a góorgóorlu nag te gën a bàyyi xel it wax dëgg yàlla garab ndax garab daal luñ war a jëmmal la te it bëri na garab yoo xam ne amoon na fi mi ngi tàmbali di raar la koy sabab mooy nga war a wuti ji garab dem war a dagg ci reen bi tuuti la fa des nga bàyyi ko fi ndax baatin bi rekk ci am solo nga ñëw dagg reen bépp loola yow yaaree garab ga nga ñëw ci garab ñu ne la garab sàngam baax na nga ñëw war caa cof tuuti jëloo tuuti waaye nga ñëw na tappit garab gu yóbbu garab googu dee na te ba nga koy daggee it sa xalaatoo fa dara moo tax mag ñi loolu sax ñun ñi dañ daan gis suñu kilifa yi di ko def waaw buñ demee ci tool yi buñ tàmbalee danañ wut garab jëmbat fa bàyyi ko fa bu gee di màgget bay dee fekk gii tàmbalee màgg léegi nag loolu amatut moo tax léegi garab yu bëri ñu ngi koy tàmbali di tumuranke te loolu noonu wax dëgg yàlla luñ war a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll sëñ Baye Cheikh ñoo ngi jégalu bu baax di sant yàlla bu baax nag lu ci jubit ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne jariñu ak jariñe rek lañ ci jublu émission bi liñ ci jublu rek mooy gën a jox yitte xam-xam waaye gën a jox yitte garab moo tax mu doon émission gàncax gi te am nañ yéene waxtaane gàncax yëpp nag incha allah ndax lii ñuy def nii dem ci terrain bi nii bis dana ñëw nag danañ dem ba mujj gi dañuy wut dara lu bokk ca gàncax googu rek teg ko nii ci plateau bi waxtaane ko ndax bu boobaa déplacement yi danañ dem ba nii ñu koy defee nii jot gi dana dem ba duñu ko may du ko may moom mi duñu ko may ba boobaa nag na ngeen ko bàyyi xel moo tax jamono bii ñuy déplacé wu di dem ci garab yi it ngir bëgg nit ñi gën koo xam li ñuy def mooy lan gën koo jox yitte ndax xam-xam moom fa nga koy jëlee du fa jeex fa mu jëmit du fa fees wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Serigne Mbacke Lo xasida ngaabu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indiloon nga ñu tey garab gi nga xam ne mooy ngi gis nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu mbokki internet yi tamit bëgg nañ si yow bu baax a baax ndax jariñu nañ si waaye tamit xam nañ si luñ xamutoon ku si xamoon tamit nekkaan na si yow ab fàttali bu baax a baax kon noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax Serigne Mbacke di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye di la ñaanal suñu boo xam doole xam-xam bi bu baax a baax ba yéen ji nga am si partagé ko si mboolem julli ñëpp suñu borom mottali la lépp kon mbokki internet yi moo nekk noonu seen émission gàncax gi depuis bi ñu ko commencé ak léegi sax yaakaar naa benn vidéo moo si daw a góonut waaye nag lu nar a baax rek faaw wàccaay wa day am doole waaye day metti ñu nekkoon si wàccaay wi ni ñu ko defee ba mu gën a mucc ayib loolu doo nga taxoon mu xaw a bari na ñu ko daan laaj sax bu baax a baax tàmbali woon ko chiffre di ko laaj topp di ñu ko laaj di ñu ko topp wala waaye wàccaay wi ni nekkoon moo tax waaye suñu boo xam sottal na lépp incha allah rabbi nii chaque semaine bu nekk rek danañ si am benn vidéo wala ñaari vidéo sax lu mu gën a yokk nag ñu gën koo bàyyi xel sax ñu dem ba semaine bi ñu siy dugal ba ñetti vidéo si biir semaine bi ndax mbokki internet di man see jariñu kon mbokk yi moo nekk loolu seen émission gàncax gi tey nag ngi gis lañ leen indiloon kon ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi ñoo ngi sant mbokki internet yi nga xam ne ñooy siifur vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal di ko sem waaye di ko partagé bu baax wax dëgg yàlla amul seen fay jërë ngeen jëf mbokk yi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam-Xam TV abonné leen